de la scène jeune TV ak ñi nga xamanteni ñu stan actuellement la télévision 313 digital ñu ngi leen di nuyu bu baax baax di leen jaajeufal alors di am bekté comme tout temps ñu koy défé rek ci li nga xamanteni moy suñu reportage ak suñu interview wacc ci terrain bi wan leen li nga xamanteni mo ci am tay nak mu doon tiss bo xamanteni ni dafa dal ci Sénégal mais rawati na fi nga xamanteni moy Pikine Dagu Dan ki nga xamanteni moy suñu rak mais également di doomu Sénégal di Mohamedou Diop donc mom mu ñak bakanam ci ay anam yu nga xamanteni ni dal doyna wax lor lor alors tay nak ñu wacc ñew fi ba nga xamanteni mom moy sa famille waxtan ak ñom pour que ñu mëna expliquer sénégalais exactement ani lan mo xew bu ko défé également mëna lever lepp lo xamné équivoque la rek autour de ce décès ma ngi lay nuyu bu baax baax señ bi bay la nga nuyu ñi nga xamanteni ñoo lay suivre wa sama xianañ bakay xianañ baax baax wa affaire mom ba fa nek affaire bo xamanteni acte buñu metti la acte buñu metti da parce que mom deug la xalé la mais xalé bu nango liggéey la xalé bu nango liggéey la yor ay juroom di liggéey manam xam nga ñoko chaxan quoi bokku ci nit ñi di liggéey xam nga problème mo ñew ñu nekk café ga sék café bo paré moko ay xaritam ñu dugg ci biir di sék café affaire nonu bañu ségué café joxé ko bo paré nit ñi xewlu ñu dem dugg ci biir kër gi policier yi ñew dugg ci biir kër gi fekkale fa di leen di door présenté wuñu sax né ñom ay policier lañ ñew fofu nonu lolu mi xew depuis mardi mardi pas ah mardi la xew mardi la xew exactement ñom buñu ñëwé ci kër gi lan lañu wax lan mo tax ñu ñëw di leen door ñom ba légui ni présenté wuñu lenn lu xamanteni mom mo le foro indi dañu ñëw rek dugg ci biir kër gi brusquement fekk boy yi ñi nekk ci biir kër bi ñu leen di pousse pour ñu dugg ci biir neeg bi di pousse boy yi insister ak ñom ñu forcer boy yi ba duggal leen ci biir tej neeg bi door leen ay pompe à gaz faire commencer leen door boy tamit genn reposer ñu jël ay xeer di leen koy door dileen koy door ba boy yi escanté wu daanu rek ñu jàpp ñaari boy yi yóbbu ko jàppe ñaari boy yóbbu ko léegi rek ki xamanteni moom Mohamed Diop gaay jàpp leen yóbbu ñu leen police ñu jël leen yóbbu leen fu ñu naan Technopole jàpp leen di leen door di leen door ba Mohamed yaram bi yëpp tëccu yaram bi yëpp damm yóbbu ko Dominique ñu refusé ko yóbbu ko Sétawo ñu refusé ko yóbbu ko Dalal Jamb refusé ko ñu yóbbu ko principal principal la nekkoon la nekkoon la nekkoon ba keroog mardi bi xawma lundi bi lañu woote ñu ne décédé na. En général dañuy gis que ni bu policier ñëwee sa kër soit dafay am motif ñu ne nit ki dafa def lii wala ñu am loo xamante ne tey mandat d'arrêt la entre autres alors ñoom ñu ñëw ñëw seen biir kër sans pour autant que ñu am dara loo xamante ne mooy firndeel la ñu war nañ fi ñëw également dóor seen doom tey ñu ngi doon xaar yóbbu ko police wala gendarmerie pourquoi ñoom ñu dem yóbbu leen Technopole dóor leen. Ñoom daal man loolu laajte naa ko nee naa leen léegi police bi daa changé wala Technopole dafa am poste police wala dara mais Technopole amul police poste police amul dara bañ demee rek ba topp ba affaire yi xaw a kii ñu dem ba ci commissaire bi laaj ko affaire yi noonu commissaire bi xamal ñu moom yabalul kenn yabalul benn élément bu xamante ni day dem kër jaamur wala dara affaire mais kër jaamur boo fay dugg war nga am papier bu xam ne da nga ko yor nga présenté wu ko mais ñoom amul benn papier bu xamante ne présenté nañ ko danoo dugg rek commencé door booy ndax booy kenn ki xamante ni bañ dafa deñ bañ defeere ko bañ yóbbee booy hôpital moom dañ kaa laaj mu wax ñu carrément ñu ñuy taxaw ci oto bi mooy expliqué ñu ko feeb nu mu demee gars yi bu ñëwee présenté wuñ defuñ dara danoo ñëw rek commencé leen door attaqué leen affaire yi noonu mais fekku ci ñoom dara fekkuñu si ñoom dara lu xamante ni nii war nañ leen mën a def nii. Ñu gis ne nit bu faatoo day am autopsie muy benn certificat de décès ñu wax que ni nit kii kat lii moo ko rey bu ñu leen joxee kayit bi ana lan moo ci nekk. Waaw certificat de décès yooyu yëpp def nañ ko war nañ ni carrément kii dañ kaa door affaire yooyu noonu def nañ kii bi mu tuddee sax rajo beeg yëpp def nañ ko xool nañ ko mais xam nañ ni kii dañ kaa door ba escanté ko ba gaañ ko. Mais ñoom it bañ demee principal ñoom présenté wuñu boy bi dañ kaa door ñoom danoo présenté boy bi carrément dafa accidenté. Kan moo ko yóbbu hôpital policier yi ñoo ko yóbbu hôpital dugoo ko seen oto bañ nekkee police dañ ko doon dugal si biir ñu leen ñii dañ leen yóbbu hôpital bañ leen yóbbee Dominique rek nu mu wàccee noonu rek nga xam ne carrément kii blessé wu na ñoom ñoo ko jël dugoo ko si oto yóbbu ko ndax pare ñoom ay injustice rek la ñuy def ndax bañ yaa ngi jël ñu xam ne da nga leen escanté ba pare jàpp leen dugal leen si biir oto bi di maasaale dóoraani di daw lu bari tegul fenn bañ demee ba Dominique après ñoom si lay woo sapeur ñëw jël ko bu ko jëlee ñoom ñu jëlee ñoom dem yóbbu ko principal ak après fa la nekkee ñu koy def ay kii affaire yooyu noonu ba ñun sax muj ba léegi nii ñun muj ñu koo gis day dem principal mais muj ñu koo gis ndax parce que fi mu nekkoon urgence la nekkoon te foofu noonu kenn amul droit dugg fa ku dul médecin yi nga xam ne dañ ñoo koy faj da ngay dem jaawante ba sonn mais ñun muj ñu koo gis.
mu melni da ngeen ko doon dejeul après mu am lo ak situation mu xawa dégénéré parce que gis nañ également xalé yi lak bus yi xalé yi mère police yi également ñew di gazer également lool aussi lan moko waral lool wa lool nonu gaay seen xol mo fess da parce que dafa nek nit ko xamantene dafa bok ci nit ñi dafa bok ci nit ñi ñadra mom waxay bok ak ñep yoral sa 1 million mom mu yor ñaar fukam yoy mom moko gënal sa 1 million yoy non mu bokka yow bam jeex su paré mu dem wuté lenen mom moko gënal mais yow doko dimbali ci lenn xam nga ndega waaw légui rek buñu joggé armée rek nit ñi xaritam yek am di jamm yek affaire yoy gaay seen xol yi ñoo fess ba xamanteni kenn ku ci nekk mënu maîtriser bopam man mi di wax ak yow man magam la mais bu ma dem bo munuma maîtriser sam bobu lolou mo waral media yi sax bo xolé amna media yo xamé sama numéro jëmbo sax dama ka joxé da sama xol da fess ko justice waral mëna jog jappalé ñu gaay seen xol fess lolou mo waral ñu top talibi di tal dem police bu affaire yoy nono xama sani fofu nono ay xéer ak affaire yoy gaay di ñu sani ay record mazel ak affaire yoy nono gaay waru ñoo ñew tamit ben instant fek ci deej bi di vi sani ay record mazel ñom lañu xéx ñom lañu leen fekk yi ngeen def ci ndej rek ñu sanni leen li nga xam moy la promotion dono ñew ci dej bi dañuy sanni ay record mazel ñu ne boy ñoo nekk ci tali bi di koy tal ak affaire yi non ñun xamanteni ñun ñoo bokk ak mom nekk membre famille ñun demu ñu ci kaw tali bi di tal tali bi di tal ay police ak affaire yi mais ay am di jammam yu xamanteni ben instant bi ni dafa am fu mu yegg ci ñom fu mu leen seuss ben instant bi ni seen xol mo fess xam nga dono ñëk na parce que dañoo togn dañoo togn. Est-ce que yene ngi porter ngène plainte wala yene ngi suivre ben li nga xamantene ni mom moy information judiciaire pour que mbir mi mën lèr fini sa mag bi informe ki yépp ke yépp mom mën ngi lijeenti fini ni ke yépp mën ngi lijeenti pour que yépp ñi ci wara jot yépp instant bi ni ke yépp gaay ñi ngi ci ñi nekk di ci lijeenti bu baax baax di ci dox bu baax na parce que li ni dafa yomb ñi ko def mo bari jeunesse ñu ko def mo bari ñu bari di koy jambat mais li dafa wara jeex ci aduna senegal amatul doré amatul doré ngor gu bes gi nañu jappalé ci li té yalla rek tax ñu jappalé ci li té yalla tax justice bi dafa metti fini amna ñu xamé sax fi may wax ak yow ni dañ may wo téléphone na parce que ma joxé sama numéro ci média bi may wo di may menacer mais lepp rek ay xëxëd la dila menacer pour lan menacer amna kuma wo ko xamanteni nénama mom mo nek brigade de recherche bu nek parcel affaire yoy nonou manako parcel ci fan affaire yoy munewo ñew fi affaire yoy manako man lay ma ngi deug pikin bo ñew buntu pikin so mu woy dina la tetal fu xam den fa la deug bo fu mune ñew tamit nga ñew fa ñu waxtaan ñu xol lama doy affaire yoy non ñu waxtaan na parce que ñun duñ ay bandi ñun ay liggey kat lañ ñun liggey lañ xam ñi xalé bu leg dañuy liggey man mi di wax ak yow man mi gën sey lay liggey mais depuis feb bi bom ayo ba legui munuma liggey munuma dem fenn dafa dafa seuse man ñu ñaar ñoo topande ba dafa seuse ene bokku nday ak bay waaw ñun ñaar ay dom bay lañ werrañ magante mais musuñu xulo musuñu sa taxaw taxaw werante barki khadim rasul billahi. Est ce que bo affaire bi amé ba legui amna ay autorité yu dekk pikin wala fenen yu fi ñew pour massawu len wala wax len dara amna ñu fi ñew maire bu nek fi cheikh job ñew na fi ak element ay ñom nagay sék affaire yi ñom ñep ñew nañ fi dembo wa passef amna ñu ay seen ben groupe fi dayalo won ba ñewon fi tamit ba ñew fi na parce que li ni ku ko dégg ak nga gis ko lepp ñep la metti billahi wallahi wa ta'ala ku ko dégg ku ko gis ak ku ko yëg ak ñep la metti aduna bi yop monde entier. En tout cas comme ni ngeen ko déggé rek donc mom mu nek mu rak ci nga xamantene mom moy Mohamedou Diop alors mom nga xamantene ni dafa ñak bakkanam ci ay anam yo xamantene yu doy war la donc ñu ci taxal ñi nga xamantene ni mom moy suñu plus bi ak lu ci mën ti xew rek ñun dinañ top di woyé li nga xamantene ni mom moy suñu recherche wacc sur le terrain def li nga xamantene moy récolte pour jox leen la bonne information ban les message ngay lancer li nga xamantene mom moy autorité sénégalaise la ta ñu dugg ci kër gi xol également ñu nga xamantene mom famille bi sénégal yi nañ jog nañ ñëpp jog ñu manifester nit ñi jappalé ñu ñu xamanteni ñom ñoñu fété kaw nañ ñu génn jappalé jeunesse bi na ba ñu nanga ñu liggéey nanga ñu def lepp mais tamit di liggéey ba paré té fi ngay liggéey amo fa xel mu dal sa xel mu dalul lu ne mënassé am xam nga ñu dindi tamit policier yi dañ lay fekk sax sa biir auto nga nekk sa biir auto nga xamanteni Dakar mbour ngay dem barke Seydina Mohamed ñu fekk la fa wacce la ramasse dugal la ci biir auto bi di laaj ay 5000 ak affaire yoy non yoy yep dafay wara jog na pa ñun liggéey lañ xam
fi nit ñi gis ñuy dem di kalando wa ñuy def leneen yépp dañu am métier mais amuñu xel mu dal gis ñu tamit lu xamanteni ben instant mën nañ ci japp di conné avi fa ñuy lali di lali mais nañ ñu jappalé té yalla rek tax d'accord rappelel ñu sa tour man ma ngi tuddu Ousmane Diop nga nek ci Macky Mohamed Diop man ma nek Macky Mohamed Diop waaw di ñu nek di wëyel li nga xamanteni ni mom moy interview wi à travers de ce bi nga xamanteni amna fi Pikine alors sank ñu waxtaan ak ki nga xamanteni mom moy Magou Mohamed Diop mu ñëwaat ci li nga xamanteni ni mom mo nek événement bi mais également naka la mbir mi démé ñu tok ak suñu benn maman maman ma ngi lay nuyu bu baaxa baax lay fay lay fay bu baax maman yow lo représenter ci ki nga xamanteni tay mo fi joggé Ahmed Diop may wax ci mom nak wax deug yalla amé dafa doonon ku bax xalé la wayna ko xalé bu am jom la bu nangu liggéey deug yalla yone ku nangu liggéey bañkat la bañkat la dafa bañ nak ba kérok mu sango souf ñew nañ fa diko palpé yorul dara ñu bëkk ka yobbu non miñ ko yobbo non fekku ñu ci mom dara ñu japp ko door ci biir kër gi bam bëgg dé ñu jël ko yenu ko yobbu ko biñ ko yena yobbu duggal ci auto bi ñu déna dañ leen yobbu police ñu ko yobbu ñu leen police ñu ngi leen yobbu technopol buñ leen yobbu fo mag yi top ci dem buntu Pikine xol leen gisunu leen liketu yone ne technopol di leen door do leen bañu bëgg dé man bima xéy rendez-vous bi lama sama doom bu jigen woon dama yaay mu ne naan mu ne dé amel ñom dañ leen japp door leen bañu bëgg dé ba amel fi ne yenu nañ ko yobbu nañ ko mu xawa indi ay lañu leen saxal sénégalais yi donc mom ané lan la def ba police yi fekk ko kërëm door ko ba tay mu ñak ba kanam deful dara wax deug yalla deful dara nak defar na café ba para jox ko nit ñi wara ndogu dugg ci biir kër gi tok ñu fekk ko mom kay fan lañ ko fekk ci biir kërëm wala fan ci kër xaritam fi muy waxtaan tout temps fofu lañ ko fekk muy waxtaan ak xarit bi wax deug yalla ak yonenté deful dara xagn nak doomu adam rek dafa soxor wa nga top doomu adam rek siñ ko fang mom dafa nek ko xamanteni ni yag na am problème ak justice manam da dan dem kasso du ñew wala c'était la première fois mu am problème ak ñi nga xamanteni mo nek wa police deet wax deug yalla jotawul ak ñom dara wa musul won dem police wa amon na problème touti rek way nak bobu debewul ni wa te xex rek lay doon wa ndax bañkat la boko ne nangam li mom nga may def wala mom nga may jox parce que dañ koy laaj xaaliss wa laaj xaaliss bu demé nan ñom buñ ko fekke fofu dañu def na dafa yor yamba te fekk yor ko ah moy policier dañu japp ne Mohamed Diop dafa yor yamba ñu diko laaj xaaliss leg nak bi nak dañ ko laaj mu bañ ko tekk ndax fekk ñu ko dara ah kon dañ ko dal laaj xaaliss muy joxe waaw bi ni joxewul d'accord waaw ci lañ ko jëlé nak yobbu ko dem diko door waye door bi nak dafa upp door ni ba ray ko dafa upp lan mo tax bu ñëk ba bu mu daan am problème yu ni mel ñukoy laaj xaaliss muy joxe tay ngeen japp ne jaayul yamba djuguleen alerter nit ñi pour que ñu mëna arrêter li nga xamantene ni mo nekkon injustice ko am ah fofu rek lañ dem nañ ci commissaire ba wax ak mom magam bu goor bi tamit dem rakam bu goor bi tamit dem nañ fa ñoom tam wax ko commissaire lepp lu mën ti am rek dem nañ ba fofu expliquer ko commissaire tegg ko ci yoon wax leen lepp nu mu demé xeyna nak dañ ko top rek dañ ko top wax deug ndaw la xalé la mais dañ ko top wax deug yalla ak yonenté bi deug rek la yalla bëgg est-ce que commissaire bi wala ñi nga xamanteni ñoy autorité compétente ci police ñew nañ fi tak sen loxo dara wax leen carrément lan mo am commissaire bi gisaguñu ko waye ñu ngi déganté ak mom tout temps magama ngi déganté ak mom ñu ngi wax ñom sen biir wax deug waye excégu fi dembu dana won dina fi ñew mom commissaire bi ci bopam ñu ngi déganté wax deug yalla ñu bari japp ne ñaari xalé ñoo faatu ci li nga xamanteni ni mom moy mbir mi ni mel ñi ne Mohamed Diop la ak benn moromam est ce que ñam ñaar ñep ñoo faatu dedet kenn ki dafa sonn mais faatuul alamu actuellement mom delo wat nañ ko dembu dañ ko indi won waye delo wat nañ ko encore fan la def fan lañ ko yobbu 100 mètres lañ ko yobbu wat waaw mais sonn na dal sonn na tay bu ñu dabon nañu déna rek duñ ko wedd waaw mom tam sonn na ni def ki nak mo gëna metti la amet mom niñ ko def dafa upp melni kuy ray kañi ni dafa upp nak deug yalla ak yonenté bi yoon dafa wara def ligéyam fo wara def ligéyam nak parce que li nak dafa bari ci dëkk bi technopol go ci la ñuy yobbu xalé yi xawma nak lu ñuy def dañ leen di door ba sanni leen amna ño xamne gisuñu leen
am na ñoo xamne gisunu leen waye bi nak mom dafa metti ñu yaq yaram xalé bi dafa metti d'accord xamna moy doon dernière question dem gis nañ ke ni xalé yi wacc nañ di taal di san xeer di yaq lan moko waral lan deewu amet job bi moko waral gis nga di taal di wacc bokku ñu fi sax dé bi lañu dégg ak ni mu metté motax ñu wacc def li ñu def mais bokku ñok amet sax daf leen metti nak wax deug yalla kep ko mu doon rek metti na la nenañu police yi dañ leen fekk ngeen di dej seen dej ñu sanni leen lacrymogène grenade ñun dem xawna ñoo de sama rak yi ci biir dem xawna de man mi di wax ak yow nonu keneen ak keneen nonu keneen sama turundo bi dañ ko jaga jaga yobbu hôpital han yaangi fekk ci dej tam nga jël lacrymogène sanni han c'est pas normal nak c'est pas normal wax deug yalla d'accord fatelu ñu tour bi ak lo doon ci mohammed diop seynabou sek la tuddu man yaayam la mak yaam ñu bokul nday ak bay may seen magu yaay may seen magu yaay mu baxon nak lol ci man bax ci famem soutien de famille la ñak nañu nak